الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأمته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيجي سيدنا سيدنا برم سبحانه وتعالى ممرك ما سيدنا برم نيجي جلي تيرنت بي صلى الله عليه وسلم نيجي سان سيدنا برم بباخ باخ ci ay xéwalam ak ay ngëneelam ak suturam ak yermandem نيجي julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne suñu borom moo ko yónni ci ñun tànn ko mu nekk shahidan wa mubashira wa nadira mu leeral lépp loo xam ne mooy yoonu njub waaye leeral tamit yoon wi nga xam ne mooy yoonu safaanu njub allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyub islam di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi bis bu rëy bi bis bu tedd bi nga xam ne suñu borom lim ci def ci ngëneel ak yiw ak xéewal ma di su ko takk ñu ngi leen di dénk bu baax ci bis bu tedd bi ci ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak jëf ci topp ko ci jëf yoo xam ne wala wax joo xam ne day gërëm loo yàlla ñu taxaw ci bu baax bis bi nga xam ne suñu borom daf cee digle ne bu ñëwee ñun ñëpp nañ dem ci tudd ko ak fàttaliku ko ak diglu ay waaraate yu jëm ci moom muy fasaw ila zikrillah ñu fàttaliku ak yéen lenn loo xam ne lu am solo la loo xam ne lu bari ci mbindeef yi rawatina jullit ñi xaw nañ koo neenal ittewoo laneen te fekk dara gënu koo rëy dara gënu koo màgg loolu mooy ñu ngi tuddee njaboot wala ay xale lan la ci ay waajur war a def ci ñoom ak lan moo ci war a nekk seen taxawaay loolu dañ bëgg a fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy wax ci benn aaya ci alxuraanul karim yéen jullit ñëpp na ngeen fexe ba mucc ci safara waaye musal ci seen njaboot loolu xam ngeen ne dafa wax ku anfusakum waxaale wa ahlikum te waaw googu xam ngeen ne day boole ñaar yi ci àtte mooy nit ki du ko doy rek mu taxaw ci boppam kese waaye wërte fi ki sa jëmm la aju ak ci sa njaboot muy xale yi seen bopp loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax lu bari ci nit ñi nag dañ ci juum bu baax a baax jàpp ne wërteefu waajur wala wërteefu mag ñi ci ndaw ñi mooy rek maanaam wàllu seen dund wala seen lekk wala seen dëkkuwaayu xeet yooyu comme ni nga xam ne lu ëpp ci nit ñi loolu rek la ñuy taxaw te fekk aaya bi moom li mu wax moo gën a kawe loolu fexeel ba bul dugg safara fexeel ba ñoom tamit buñ dugg safara loolu la wax kon masala bi moo gën a màgge liñ ko jorte du masala lekk ak naan rek ak sol loolu boo xoolee bàyyi ma yi sax dañ ciy taxaw bu baax a baax bàyyi ma yu bëree bëri dañuy fexe ba seeni njaboot di leen wutal fuñ dëkk sax boo xoolee ba ci picc yi gis nga dañuy wut fuñ dëkk daat koy làq seen njaboot di dem di wuti lekk di leen jox waaye ñun yàlla daf ñoo waral leneen loo xam ne moo gën a rëy loolu lépp loolu nañ ci bàyyi xel bu baax kon ittiwoo masala boobu farta la ndax ndaw ñi bu ëllëgee lépp seen loxo lay tegu ci ñoom lay teguwaat warte fi yëpp day tàbbi ki seen doq kon ittiwoo ki seen mbir moo gën a màgg lépp loolu nañ ci bàyyi xel bu baax kenn ci mag ñi ne woon na li ñu war a gën a sonn mooy isaalul xayri ila qulubi awlaadil mu'minin neen loolu li ñu sonn bare loolu waaye li ci gën a yay mooy fexe ba njaboot yi baax ñu jub loolu dara du ko dindi ila yawmi diin ci li gën a dansé bi dund bi nga xam ne mi ngi yoot àdduna si mooy ndaw ñoo xam ne dañ leen a bàyyi noonu rek te waajur yi buñ taxawul ci seen wërteef ci ñoom mën naa xëy nekk bomb boo xam ne day tàkk ci kaw ñëpp moo tax sëñ mag bi radiyallahu anhu ne woon na wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rachada bokk na ci li war ne fexe ba yar ndaw ñi bu baax bañ jub tegu ci yoon loolu farata la ñu bàyyi ci xel bu baax ndax ndaw bu fekkee yaruñ ko defaruñ ko ba mu xëy jiite dara loolu day wëradi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mën naa dem ba def loo xam ne bàyyi mu sax rus na kaa def ci kaw suuf te loolu tàbbal lañ di ko gis bu baax a baax ngànnaay yi nga xam ne doomu aadama defar na ko fi mu toll nii ca mën a tasaari àdduna si saa yu demee ba tàbbi ci ay ndaw yoo xam ne defaruwuñ rek maanaam kenn nekkutu ci li wóor loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu mel ne dañu war a laaj naka la ñuy defaree ndaw ñi loolu dañuy dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale ndax suñu borom moo nañu wa in tuti'uhu tahtadu suñ ko toppee ci yoon yu ñu wax danañ jub kon naka lay defaree sama njaboot loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam rek moo la koy jàngal yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ne da ngay tàmbali ci tànnal ko fi muy jógee muy waajuram muy ixtiyaarul asl
loolu mooy tax bànqaas bi ci jógee doon nekk lu sell xam ngeen ne mbay sax booy bay da ngay tànn suuf soo xam ne dana baax lool tànn jiw woo xam ne dana sell loolu tamit farata la moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne taxayyaru li nutafikum moo tax tànn soxna si yiwee farata la ci sëñ mag bi gis ngeen ci mbindam lu bari muy faral di wax wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in faneen mu wax ne wa tawbatan qubilat ma miknatin rufi'at ma zawjatin saluhat bi diini kon loolu farata la comme ni ko alayhi salaatu wasalaam wax yéen saa tam ne woon na danañ wut soxna ngir yu bëree bëri di ko ci xool waaye nee ne bi ma la ciy tànniloo mooy fazfar bi zaati diin kon loolu tamit na ci waajur bàyyi xel foofu la tànn gi tàmbalee bi gi toppaat mooy tur yi buñ nañ ciy bàyyi xel bu baax ñu bëri dañuy sàggane aw tur fekk jël tur woo xam ne kenn du xam ne muy tekk ñu daa koy tuddee seen doom ci loolu tur xamuñu day jeexital yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit daan na ñëw ci moom sax dugg ci islam mu laaj la ni nga tudd soppiwaat ko da koy soppi ci saa si daal di jox waneen tur woo xam ne day tegtale baax tegtale yiw tegtale tawfeex ci yow loolu bu doon nag tur bi day jeexital ci borom kon du ko soppiwaat sëñ mag bi ne woon na fa hazzu kulli musamman min sumahu sama nit ku nekk da ngay am cër ci saw tur bi nga tudd moo tax tànn turu sell loolu tamit bokk na ci li war waajur wi ci njabootam bi gi toppaat mooy ginnaaw ba mu feeñee nag ñett yi ëpp solo muy jàngal ko ak yar ko ak sàmm ko ñett yooyu daanaka ñooy ànd ñoom ñett yëpp te benn bokk ci sa morom fexe ba jàngal ko mu xam fexe ba yar ko mu jub bi gi des mooy di ko sàmm njub gi sëñ bi am na benn xasida goo xam ne daf ko dénkoon benn ndaw ñëpp dugg ci mais alayka yaa muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ala rashadi dénkaane boobu lim ci njëkk a dénkaane mooy njub la dénkaane ndaw lu nekk moo tax yar ko ci njub ndax yar ko mooy tax mu jub yenn saa sam ne woon na benn waajur defalul doomam lu gën loolu mooy bu fexe bam jub bi gi topp mooy di ko sàmm te loolu lu bari ci waajur dañ ciy xaw a sàggal sàmm njaboot gi la yàlla dénk di leen bàyyi xel kër gi ji ngay yëngatu ci ittewoo kër yi ni mu war a mel di yëkkati kër yi di tabax di fexe ba lekk yeeg naan yi ba noppi sàggan ci ñoom ci lan la ñuy dugg lan la ñuy def loolu tamit wóoru dene lool moo tax di bàyyi xel sa doom yi wala sa njaboot yi fan la ñuy dem fan la ñuy dugg ko génn loolu farata la nga di ko bàyyi xel bu baax soo leen gisul nga wër leen ba xam fan la nekk bañee ne bàyyi ñuy wër rek waaye tamit di xool ci liñ nekk lan la di xool ñi ñu àndal ñan lañ loolu sa warteef la waajur yi nga bàyyi ci xel bu baax a baax loolu tamit dañuy dénk bu baax ndaw ñi ñu déggal seeni waajur ci wàllu boobu bañee na ñàkk a toppal waaye ñu wommatu ki seeni baat ak seeni tënku loolu nañ ci bàyyi xel bu baax li gi toppaat te ëpp ki solo mooy teel leen a yenn warteef maanaam ndaw moom bu ak sàmmam buñ ko sàmmee mu jàng jub buñ ko bàyyi rek mu des loxoy neen comme ni nga xam ne moo bari lool léegi waaye yan leen lu ñuy def loo xam ne nii maanaam dana tax ba jot duñ ko am waaye buñ xëyee dañ ciy nekk ba waxtu yi nga xam ne duñ mën a nekk ci leneen ndax benn mag daf ne woon ndaw bu ko booleeg jot yoraale wecce tuuti rek nee na loolu mooy yàquteef bi gën a rëy inna shababa wal faraaga wal jida mafsadatun lil mar'i ayya mafsada loolu nañ ci bàyyi xel bu baax moo tax waajur bu mu seetaan doomam rek bàyyi ko noonu waaye na koy xool bu baax a baax di fëggul li muy lekk nan la waaye tamit teel koo yenn responsabilité boo xam ne da koy yenu nga xam ne du ko bàyyi rek mu xëy du def dara loolu mooy jaar-jaari mag ñëpp suñ mag bi gis ngeen waxtu wu nekk su njàng mi noppee rek da lay daal di teg fenn waaw nga nekk ci mbay mi nekk ci njàng mi nga xam ne doo am jotu nekk ci dara loolu mooy programme bi nga xam ne moom la tëraloon waajur bu nekk da ci war a bàyyi xel bu baax sa doom bu jàngatul rek fexeel ba yóbbu ko mu yëngu ci loo xam ne nii maanaam du am jot waaye bàyyi leen ñuy wër loolu tamit gënut nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yal na si mbirum dimbale cee faj bépp aajo te jàppale bokk jullit ñëpp fuñ mën a nekk ci àdduna si rawatina ñi nga xam ne ñu ngi leen di jaay doole bu baax a baax ndax jullit ñi benn bopp lañ fuñ mën a nekk rek benn bopp lañ yal na yàlla dimbale leen dëgëral leen ci seeni noonu innahu ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh